qad a'aazani llaahu minhu inni u'iizuhaa bika wa dhurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim fattaahu wahhaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftah wahhab liya warzuqnii bikunil aana dayqi asilan ajalan bil bishri ma'maradin hatta uqima li diinillaahi arkaana yassir juu'i li tuubaa wahmini waqini adal waraa wa tutib li sama iskaana laka samaa wal araadi wal hawaa'u bilaa musharikin leeru manshikuhu baana ajib wa salli bislimin hasadi muhammadin asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñu ngi nuyu ñëpp fu ñu mën di nekk rek ci àdduna bi di seetataan waxtaan wi di ko diglu waxtaanu tey wi moom xutbatu tuum sa seni moom lay doon xutbatu tuum sa seni sëñ Lam Jóob moo bindi téere ba moo ko bind tuddee ko noona waaye danañ sukkandiku nag ci waxi sa sëñ Cheikh Moustapha jële ko ci mbindum loxoom danañ jële it ci sëñ Mouhamadul Amin Baara moom it jële ko ci mbindam danañ jële it ci sëñ Cheikh Fatak Diop danañ jële it ci soxna Nafar Samb ba Diop xam ne bokkoon na ci Ummahatul Muridin yi kon yooyu yëpp kon suñ ko dajalee mën naa am kon waxtaan wi dana nasu xutba tuum sa sin dafa am solo lool mooy sëñ Tuubaa xutba bi mujj wax ak mbooloo mi ca jaareem muy tënk boo xam ne bépp murit war na koo diglu wala xam mbir ma xam ne kat ku doxewul ca loola doxewoo ci li sëñ Tuubaa doon kon ñu wax ne kon kat bisu gaaw fukki fan ak juróom benn ci tamxarit muy muharram 1346 ci gàddaay gi ginnaaw ba sëñ bi julee takkusaan ba noppi wax la mu laaj ne waaw ñaata fan lañu am ci weer wi ñu ne ko day fukki fan ak juróom benn mu ne kon day maa ngi leen di digal ngeen dal te dalal seen njaboot te néewal ci wër bi maa tukki bi daal di ne ci lu may xanaa lu mënta ñàkk rek ba ca bisu gàmmu ga kon ci mu ne bisu gàmmu ba ca sax mujj ga xam naa kon booba ma ngay junj xew-xew yi nga xam ne moo nar a am nga xam ne kon yëngu bi kon dana am ba fee gàmmu ga xam naa ko kon ak dal dana jafe te muy bañ kenn di wute këram xew-xew booba di am sa njaboot di jaaxle daal di wax ne yéen nit ñi de maa ngi leen di dénk ngeen jaamu seen borom moom mi nga xam ne moo leen boyal ngir ngeen jaamu ko mu ne ñi nga xam ne nag suñu borom dañu tënk nee na sëñ Lamin nee na mu jublu ci ñi nga xam ne mooy yëfar ya wala ñi nga xam ne seen bakkaar ya dafa bari ba mu téelee na jaamu sa borom xam ne nee na ñoom jaamuwuñ ko ngir weddi ga wala bakkaar yu bari ya wala boog bakkaar ya tax na ba mënuñu rafetal jaamu ga mu ne kon na ngeen topp ndigalul ki nga xam ne moo leen xamal ay ndigalam maanaam sëriñ bi nga xam ne waaw sëriñ bi nga xam ne moo leen di xamal ndigalul borom bi waaw mu ne kon na ngeen ci topp ñaanaka digal yi nga xam ne da leen di yóbbu ajana te di leen bégal ci lu dul ak torox ci lu dul ak ab coono faaw ne kon war ngeen ko topp ndax sëñ bi nga xam ne moom li may digal lépp mooy li yàlla digal rek kon kooku moom topp ko ci war na ngeen jëfandikoo ndigalam ndax ngeen texe ca texe gi nga xam ne mooy texe gu sax adduna moom texe gi moom saxut ndax texe gu fi nekk aw naqar mën na caa topp mu ne kon texe gi nga xam ne texe ji du ànd ak moom mukk duutu nekk it ginnaawam mu ne kon ci ak ki nga xam ne sëñ bi nga xam ne da leen di xamal terey kooka tere yàlla mi nga xam ne tere yi nga xam ne day yóbbu nit ci sawara da koy toroxal ëllëg da koy taxa na sax nga xam ne duutu bég mukk kooka day war ngeenan koo nangol
ci war ngeen a topp ndigalam war ngeen a moytu tere ya ba ngeen texe ci mucc gu mat ga sëkk ak naflaay bu mat ba sëkk. sëñ bi daal di wax ne aleykum bi tawjihi nazarikum wa wahmikum ila masalatayni mu ne kon nag na ngeen jubale seen gis bi ak seen yitte ci ñaari masala yan la mooy nga xam ne kat li ma leen digal ci ngeen def ci ngeen xam li ma leen digal te def ko na ngeen xam li ma leen tere te ba ko na ngeen teg seen loxo ci jëf ci li nga xam ne mooy li wéyoon mooy jëfe ndigal bàyyi tere mu ne ndax ñu loolu kat ci la ña jiitu woon jiitu ci la ña gën a gën ci ñu jëkk ña ak ñu mujj ñi kon ci jëfe ndigal tere rek ci la ku gën ci la ku torox mu daal di wax ne na ngeen góorgóorlu ci julli yu juróom loolu mi ñuy fàttali sallallahu alayhi wasallam li mujj dénkaane bokk na ci julli yu juróom ngir kawe gu mu kawe ndax malaayika yi ci kuréel yi malaayika yi seen jaamu nga yëpp la suñu borom tënk def ko ci julli ñee dañuy taxaw rek ñee di surkoon rek ñee di sujjóot kepp ñee di taay rek suñu borom boole ko lépp ci julli jox na ko wax saraxe nag foofu dana taxaw tuuti ndax sëñ bi mas naa wax ci ab jataay sëñ Mansour Sylla këram a ngi fii ci France su baylaat bi France su baylaat bi sëñ Mansour Sylla doomi sëñ Moustapha Sylla la ci kër Moustapha booba dafa ànd ak bàyyam sëñ Moustapha Sylla ñëw njaareem sëñ bi di waxtaane booba dafa dugg xale ba génn daal ne man day dama tukki woon doon yéegal samay mbind te su borom ba ma demee nag dem naa barsàq yóbbaale fa jëmm ji mu ne ci waa barsàq day yéemu nañ lool ndax jëmm ji fa yóbbaale mu ne ba ma demee ma xool ma laaj foofa la fa gën a foor ñu ne ma xanaa sarax ma xool ne kat sama nit ñoom maanaam léegi néewal nañ lool ci wàll googa ma laaj nag sama borom ne ko dama bëgg nga defal ma ko ci naa dër gi dox raw na waaw ma laaj sama borom ne ko mu defal ma ko ci café ne mu ne ku tàngal café naan ko am yolob sarax koo ko jox mu naan ko am yolob sarax loola kon moom kawe gu sarax kawe moo tax Sëriñ Tuubaa dëxëñal ñu ko ci kawe kon mu ne kon ak ñaan na ngeen fonk ku ñaan Sëriñ Saliou leeral na ko ci waxtaan ya ne kat suñu borom lim yor da koy maye te ku ko ñaanut da lay mere kon moom nañ koy ñaan ci xéwalam yi sëñ bi nag daal di dellu ca barabam ba tibisol mu daal di julli daal di wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nga xam ne moom koo jege woon la ci yitte jaag ci sell gaag ci lépp rek xam-xam la mu daal di koy wax ne ko jàngal bopp suratul baqara mu daal di koy jàng ma nga tàmbalee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahi rahmani rahim sëñ bi daawul nangu ko tàmbalee lu may basmala bismillahi rahmani rahim jëf joo ko deful mu ne na nga ko delawaat defar ko loola kon mu daal di jàng daal di ne loolu sax sëñ bi leeral na ca ne ci sëñ Basiru mu wax leeral ne sëñ bi nee na ci minu baaxadim li tax sama kër gi lu fi nekk lu nekk di sabbaal borom bi mooy luñ ci fi teg lu nekk dañ koy tege ci bismillahi rahmani rahim di ko ci yëkkatee ci bismillahi rahmani rahim kon lu am solo nga kon ba di jàng baqara ba ci ulaayika humul muflixuun sëñ bi daal ne ko taxawal mu taxaw sëñ bi ne ko loolu day mooy melokaani way gëm yi waxut jullit ñi de way gëm yi ko ñoom day dafa mel ne ay ndab maanaam tax ay tax yoo xam ne nee na dañ koo ubbi
xam ne kaw gaa yi ubbi ko ñu mën caa def dara loola mooy tax xam ne nangu na def nangu na it wattu lañ ca def mu ne ko mu daal di wax sibir lamin ne ko dollil mu daal di dolli ma ngay jàng ba ca walahum adabun azim sëñ bi ne ko taxawal mu taxaw sëñ bi di ko loolu de mooy melokaani ñi weddi yàlla nee na ñoom dañoo mel ne ci ay ndab yoo xam ne dañoo tëj fépp mooy nu ko wolof di waxati tax la ci topp ab yeej waaw mu ne ko dafa mel ne ab yeej xale moom nanguwul def dara lépp pëtëju ñooñu kon moom seen biir kon moom noppi nañ ca mu waa ki waxaat ne ko nag dolli si bu Lamin Jóob di jàngaat ba àgg ca wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun waaye koy taxawloon ne ko loolu de mooy melokaani naafiq yi sëñ Ablaat nag mas naa def waxtaan bi mu soog a toog xale ci xilaafa gi jëm Ndakaaru ak ngan daal ne melokaani naafiq de mat naa waxtaaneen ndax kenn ku ne ci noonu boo nekkoon naafiq nga mu jaral ko jël jaasi waaw yat kon nag fexe ba xam melokaan yi ba doo ca bokk kon mat na ko mu ne ko sëñ bi daal di ne ko moom day kon moom nanguwul def dara te du ñoŋal dara daal di ne sëñ bi nag daal di wax ne ak yéete am na ci suñu borom li wax ne yu'minuuna bimaa unzila ilayka nee na suñu borom lam ci jublu mooy alxuraan kon moom woy gëm yëpp danañ gëm ne alxuraan dëgg la kon moom coppiku du ci am mukk ci àdduna wa maa unzila min qablika nee na yaa lam ci jublu mooy téere yi nga xam ne ñoo jëkkoon alxuraan yooyu yëpp kon way aji gëm ji da ko war a gëm xam ne kat loola dëgg la doonte ne nekkatu fi nag léegi mu ne kon xikma bi suñu borom di tuddi loolu nee na xikma ba bokk na ca tere parloo ñi nga xam ne amee na ca yahud yi ak nasaraan ya maa gën le diine diw maa gën le diw nee na sëñ bi daal di fatu ba waxtu gee wu mujj ñëw mu julli daal di delluwaat ba fajar ñëw mu ñëw julli nee na julli googu moom la mujje julli ak nit ñi foofu waxtaan wii soxna Fat Samba Diop nee na ma bokkoon ci ummahatul muridin yi moo fi mujj moom nee na sëñ bi mi ngi ko doon waxtaane ca penkob jàkkay maanaa njëriñ ja ci biir kër ga jàkka jooju sëñ Seex yeesalaat nee na fa la ko defee nee na sax ba mu toogee dañoo wut ay séri rabal nee na wërale ko waaw kon foofa la soxna Fat Samba nee na foofu fa la ko waxee am na lu mu wax jigéenam ñi moom soxna Fat Samba nee na sëñ bi wax na leen yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne yéen dafay tax a mucc jekki noppi liggéey loo am doy la ko nee na sëñ bi dénkoon na leen loolu ne yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne yéen dafay tax a mucc jekki noppi liggéey loo am doy la ko ba loola la amee kon sëñ bi daal di làqu na ci moom ma nga ci biir kër ga si bi la mu jëm moom la wooloon ne ko nag yow saa su wax du jotee na nga noddu si bi la mu jëm ci bitti néeg bi lay nekk noddu sëñ bi daal di waaj mu liqaam sëñ bi julli ku ne xam ne waxoon na ca yëbbin weer wi ne woon na kat alal ji fii ñëw ci at mi man bukkuma ja xam ne addi yu dikk sëñ bi du ko nangoo ngolaal nee na moom alal jooju moom bukku ca maanaam mu xaram boobu bu terew alal ju fa teew rek nee na bukkatu ca kon mu ngay junju xamante ne àgg na sax ba ci wax ne kat man kat wàccee nañu ma ci jaamu yàlla yi julleeg woro yooyu yëpp nga xam ne kon léegi kon ma ngay junj ci ba tey ndax nit ki mënu fee nekk ci kaw suuf te jaamu wut suñu borom ma ngay junj sax ba naan sax sama gëm yàlla day mat na sëkk sama salaax sama jiwénu mbir mat na sëkk loolu lépp kon ma ngay junj ne kon mat na alyawma akmaltu lakum diinakum ji rek lay junj ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mat na
nee na nag ba loolu amee nag Cheikh Moustapha booba moom néewu fa ma nga mi ngi ci ab tukki booba ñaaxeen la toll ba mu de toll ñaaxeen di leen ci gànna ji sama maam ji ñuy wax soxna Aminata Jóob moom sëñ Mor Joor njëkk pinc nee na Cheikh Moustapha bi mu nekkee ci gan gi ba digg bëccëg fi mu toog ci néeg bi ab caali dugg ci néeg bi dal ci kaw luppam yu tëdd ya nee na Cheikh Moustapha daal ni bërit daal di ne caali bi kat am na lu muy wax ñu ne ko moo ne day ñu ngi toll ci jàqar bi ci nii wëlbati ci nii mu ne waaw waaye day dem mu daal di dem jëm Njaaréem jóge Ñaaxeen ba ak si gaawaan kër sëñ gaawaan maam si Anta ba mu agsee nag gaawaan ngir li mu yëg ci baatin ak xew-xew ba booba mag ñi soo agsee ci pénc da ngay wàcc ci pénc ma yëglu kooka daal di waaj nu mu lay terale ak defar kër ga sëñ gaawaan nekk ci wàccaay ba sëñ bi xanaa mu xaw a diib sëñ bi sama soit daal di dina wax ne su Cheikh gaawaan génnee nee leen ko dem naa daal di dem Njaaréem ba mu ñëwee takkusaan waxtu takkusaan la ñëw maanaam ba mu ñëwee daal di wax laaj sëñ bi maanaam ku ci xam dara maanaam nga xam ne guddi googa këram googu nekk ca Njaaréem fa la nekkoon maanaam sëñ Lam Jóob daal di dikk ne ko noonu de sëñ bi fan yëpp gisuñu ko maanaam ca biir lay nekk rek kon mu daal di laaj sëñ Cheikh Fatak ko Jóob mi nga xam ne moom moo ne woon ca biir sëñ Cheikh Fatak ko Jóob ma nga naan booba de kenn xamu ci dara lu may xanaa ku ca am kasfu nee na te sëñ Cheikh Fatak ko Jóob moom boo moo nekk ci buntu kees gi sëñ bi nekk daal di wax ne man de gisoon naa ko ci mujj bi ko mujj gisee mooy suba altine ji gis naa ko ndax nee na bi nga xamee ne jant sono nag nee na Cheikh Moustapha daal di ñëw ànd ak sëñ Abdoulahi Jóob Léone mooy nijaay sëñ Basiru rek ak sëñ Cheikh Xari Jëng waaw mbokki sëñ Basiru yooyu sëñ Maxtaar Silla moomee nga xam ne moom la sëñ Tuubaa waxoon ne ko Maxtaar Silla fu ma man di nekk sañ nga ma faa fekk kon loolu dana am njëriñ ci moo xif bii lool ak sëñ Lamin Jóob Dagana ñoom bañ dikkee romb nañ ay donga suñ jox fa xataaw bokk na ca donga yañ romb ñu daal di laaj sëñ Cheikh Fatak ko sëñ Cheikh Fatak ko daal leen di joxeen barab ba nee na bañ ñëwee sëñ Cheikh Fatak sëñ laaj sëñ Cheikh Fatak ko ne ko sëñ bi anamu nee na ma daal leen di gungee ba ca buntu kees gi sëñ bi ne ma leen buntu bi day ci la duggoon ci la duggi woon ci la nga xam ne mooy sama tegtal ca loola mooy kat maanaa léegi ba mu ci duggee sëñ Ibnu Amar nee na booba dafa demoon ca teen ba ngir root sëñ Ibnu Amar bokk na ci booba tu tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci loxo yi sëñ Cheikh Fatak ko nee na bi mu laataa di jóge ca dellu ca teen ba nag nee na jaar ci daara ji nee na sëñ bi jaar na ci tànkam loolu nga xam ne jeexee di ndëggul sëñ bi far na jeexee ci ndëgguy sëñ Ibnu Amar moomu kon ñu xam ne ko kon kat sëñ kon jaar na ko daal di dugg ca kees ga nee na ma xam ne kon sëñ bi kon bisu altine la dugg ci kees gi waaye nag sëñ Ibnu Amar moom gisu ko nee na ma jàpp ne kat bunt bi kon dafa tëju ndax nee na wutoon loolu kon aw ñam kon man maa ko koy indil ci sëñ bi nekk foofu
nee na nag ma daal di lal man si fa ta koy wax nee na ma lal basang ci bunt bi ngir bu sëñ bi dee ci génn faaw mu yeema nee na ma fanaan foofa guddi ci gépp waaye dégguma lu yëngu dañ sax fa ta koy wax bi jant bi sooyee am na kenn ci bëkk néeg yi moom dañ koy tuddee si Maxtaar Sylla moomu ñëw moom moo daa yor lampe bi moo ko moo ca daa def pétrole ba di ko taal nee na mu taalal sëñ bi guddig altine ja mu taalal ko lampe ba nee na daal di fay nee jàng tuuti sëñ bi daal di koy digal ne ko mu dellu sama bàyyi nee na si Maxtaar Sylla nee na ko li nga mujj wax ak sëñ bi ba ma ñëwee fii moom ba jub ko sëñ bi ne ma kooku ku ma ne ko Maxtaar Sylla nee na ñu ne allahu akbar nodd mu ne ma lu mu doon ma ne ko xanaa nodd mu ne ma kon daw leen jëm ca nee na loolu laa mujj wax ak moom xam ne loolu mooy li mu sëñ bi mujj wax ak nit ñi ba suba jotee sëñ Maxtaar Sylla moom mu ñëw nee na mu fekk sëñ bi génn ca kees googu dugg ca geneen loola moom bisub altine ji ñu waxoon ne sëñ Cheikh Fatta ko nee na sëñ maanaam sëñ Ibnu Amar ba mu jaaree foofee te sëñ bi aw ca dëggu ya nee na nag ne Cheikh Moustapha ne am na ñu wax ne sax kan sëñ Maxtaar Sylla moom booba xam na mbir ma waaye booba xanaa dafa ñu mu koo wax ndax suñu Maxtaar Sylla kon moom la sëñ bi wax ne ko fu ma ne sañ nga ma faa fekk nee na bisub talaata nag ba mu dikkee nee na suñu Maxtaar Sylla dikk na ni nga xam ne moo doon aadaam mu daal di mu daal taxaw lu yàgg ngir jaaxle ndax dana dégg ab yëngu wala dana gis dara ba takkusaan jot mu daal di dem ci Cheikh Mamadou Moustapha ne ko wax ko daal lam xam Cheikh Moustapha ne ko kon nañ dem ndax ñu xam li xew mu daal di dellu moom sëñ Maxtaar Sylla ca kër ga mu daal di fay dajeeg ñaari al amina yi nii sëñ Mad Lamin Jóob Dagana tum naa mu daje fa ak sëñ Mad Lamin Jóob Dagana mu laaj ko ne ko loo xam ci sëñ bi sëñ Mad Lamin Jóob daal di koy wax lam xam ci waaye mu ne ko man de xam naa fam ne waaye mënuma fa àgg ndax man de xam naa ci lu ngeen xamut kon xamal na ko xamal na kon la xew sëñ Lamin Jóob daal di jaaxle ci waxee sëñ Maxtaar Sylla ji mu xaar tuuti daal di ne ko waaw ndax sëñ bi kon nekkul ci aaday xalawoo yi muy dugg rek xam ne day dugg moom ab yàgg te kenn du ko fa fekk wala lan la sëñ bi sëñ Lamin Jóob ne ko kon nañ jël kon ci Cheikh Moustapha booba jant ngay bëgg nga sox ba mu dikkee fekk Cheikh Moustapha maanaam Cheikh Moustapha daal di génn ci lu gaaw daal di ne ko kon nag lu ngeen xam ci kon lu ci seen xalaat ci sëñ bi ak fan la ne Cheikh Maxtaar Sylla bëkk nekk ne ko man de xam naa barab ba mu nekk waaye man de dama ragal sun borom mbugal ma ci may wan kenn fam ne sama làmmiñ de mënut a tudd la ma xam Cheikh Moustapha daal di wax ne sëñ Mad Lamin Jóob yow ban xaar nga am mu daal di wax ne man de sama xaar mooy xaatub sëñ Maxtaar Sylla rek Cheikh Moustapha daal di leen waaw kon kat yéen bu leen ragal laa taxaafa innanii ma'akumaa bu leen ragal mag yeneen ñooy ànd kon nañ dem kon ca barab ba daal di dem ñu dem for dëppoo ci àgg bu ñu agsee suñu fa takku nee na sax day jikko njóobeen sax dugg na ma ja ndax Cheikh Moustapha agsee dane ma yow ma ngaa taxaw foofu ñoom ñu daal di wéy ba ñu ñëwee ñu gis ko sëñ Maxtaar Sylla la sëñ bi wax ne ko jiitul yow mi nga xam ne sëñ bi neewoon na fa mu nekk sañ ko fa fekk xam ne ma nga yor làmp ba bon bañ àggee ci buntu ba sëñ Maxtaar Sylla daal di gis
sëñ bi nee na mu daal di daw ak lamp ba jëm ci ginnaaw buntu ba Cheikh Moussa boobu moom ma nga ca buntu kees gi si marché mu dugg na ci buntu néeg ba gis ko daal di waaye mu tiit daal di daw moom si Moussa ak si Lam Diop ñi ngi koy xaar ci buntu kees ga nee na ñi ngi seen sëñ bi mi ngi tëdd ci ak basang romb moom bu jaan la tëdd nee na ñaari tànk yaa ngi jubloog ak bunt bi ma nga tëdd diggante ñaari ngegenaay yoo xam ne ay téere la feese téere benn ngeenaay yi nga xam ne moo def téere yi yenn yi ma nga ca kanamam yi ci des ma nga ca ginnaawam xam ne dafa mel ne daal ma ngay waqanteeg borom bi ci naa ko yaa ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya yow bakkan bu tedd bi dellu ci sa borom di aji gërëm lu ba noppi ñu gërëm la loolu lu am solo la loolu moom jëmbut booba bisub altine la ca digg bëccëg muy waxtu wi ñu toll waxtu tusbaar nee na booba day ngelaw am na lu bari ak taw bu bari loolu bokk ci dogal lu yàlla bi ñu bari nag ci mbooloo mi ci mag ñi nee ñoo de loola xam naa tegtaloo la sëñ baa ngi dellu ci borom bi ba ñu gisee nag ñoom Cheikh Moustapha ak sëñ Mad Lamin Diop ñu gis ko nee na sëñ Lamin Diop ak sëñ Rasil la nee na ñu daal di daw ñoom dem ba ca ginnaawu néeg ba nee na nag sëqat nañ maanaa yëngu waaye digguñu dara teggi ne xaldara ba ñoom la ñuy xool sëñ Lamin Diop daal di ne assalaamu alayka yaa xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhu ma ngay nuyu sëñ bi waaye kenn wuyuut sëñ ma Lamin Diop daal ne sëñ Matar indil ma lamp bi jox ko lamp bi nangu ko jox lamp bi ngir tiitaange mu ne ko waaw mu ne sëñ ma Lamin soo dugalee sa loxo boo lambee da nga am loo daj sëñ Lamin Diop daal di dugal loxoom mu làmb loxoom dal tegu ci kaw ndëgguy sëñ bi di laanu mu daal di koy raay daal di wax ne assalaamu alayka ayyuha cheikh wa rahmatullahi wa barakaatu waaye kenn wuyuwut mu daal di dellu mook sëñ Maxtaar ba ci buntub maanaam naa léegi kees gi daal di wax Cheikh Moustapha lañ def Cheikh Moustapha nee na boobu rek fa aqbalal xalifatu loolu Cheikh Moustapha moo ko bind xam ne kon ci saasi kon Cheikh Moustapha kon yëg na ne kon ka léegi mooy xalifa kon sëñ bi moo tax mu ne kon fa aqbalal xalifa loolu ci mbindum loxoom Cheikh Moustapha la ñaana mu daal di jëm ca buntu ba mu demee mu daal di wax ne sëñ Matar Sylla la jox ma làmp bi xam ne booba néeg ba dafa lëm nee na mu daal koy jox lamp ba ndax sëñ Matar Sylla doonte ne tiidoon na ba nangoo jox sëñ Matar Sylla waaye nee na suñu koo ñàkk a jox lamp ba ndax kiifteef ga ba nee na Cheikh Moustapha daal dina fa la mara al xalifata xadatal xaws radiyallahu anhu kon Cheikh Moustapha bind ci mbirum loxoom nee na ba xalifa bi gisee al xaws moom si Xadim radiyallahu anhu nee na tàmbale na ca tànk ya ca ndëggu ya di ko raay ba raay jëmm jëpp nee na ba ca dënd ba nee na mu daal di wax daal di tudd yàlla allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah nee na daal di geesu ñaari gaayam yooyee muy sëñ Matar Sylla ak sëñ Mad Lamin Diop mu daal di digal sëñ Mad Lamin Diop nekkoon yow toogal fi yow taqoog sëñ bi daal di ne ko toogal ba ma dikk yow daal di digal sëñ Matar Sylla ne ko mu wool ko maanaam léegi noddukat ba Muhammad ibn Abdurrahman at-Tandaxi ci surafaay Mauritanie gi la te gën a siiwee ci Cheikh Mouhamad Touba ngir leen lim daa jàng ci xasida
ko Sëñ Tuubaa fonkoon la. nee na mu leen maa ngi dem ca kumaana sekkal njëriñ bi. nee na mu ne bi noddukat bi dikkee te mooy si sëñ Mouhamad Touba mu leen bu dikkee na ngeen góorgóorlu ci waajal sëñ bi jëkk may ñëw. sëñ Bala Jóob ne action soit ñu ne kat fekkoon nañ ko mu set wicc laab waaye xam ne nee na ñu gën koo laabal ñu sang ko. nee na fekk nañ ko it bagage yëpp nag maanaam làmbaay yaag mbaraani yaag parfum yañ ko gëtt gañ ko war a defee yëpp fekk nañ ko ci sëñ bi waajaloon ko ba teg ko foofa. nee na ñu waajale ko ci juróomi mbalaan ako kaala ako taraxlaay. Cheikh Moustapha ak sëñ Lam Diop ñooy wax loolu. nee na loolu lépp ñu ngi ko defee ci néeg boobu nga xam ne ci la làqoo. Cheikh Moustapha ci mbindam mu daal di ne xalifa bi dem mook Cheikh Moustapha mook Cheikh Mouhamadou du Habibullah dañ ko tuddee Cheikh Balla Coro moom moo di rekki sëñ bi. ñaana ñu dem ca commandant ba ñu daal koy wax la xew mu daal di ñëw ànd ak ñoom ci guddi gi nag la. nee na ba ñëwee yaa di ñëw xool sëñ bi. nee na ñaa ngay awee ci buntu bu sowu ba. nee na foofa buntu sowu ba ca la nee na commandant ba wàcc. nee na sëñ bi Cheikh Moustapha daal di dem moom ca buntu penku ba mu daal di dugge foofa. mu daal digal sëñ Matasil la mu dem ci buntu sowu ba ngir mu ubbi ko ngir commandant bi dugg ñëw ci sëñ bi. nee na ba mu duggee ba xam li xew mu daal di digal Cheikh Moustapha ak sëñ ak maam Thierno Birahim ci ñu denc ko fu ñu soob. daal di wax ne man kat danaa wax ami yu Ndar danaa ko wax ci mbir mi waaye nag li ma jot na mooy ngeen ba ko ba suba. Cheikh Moustapha ne ko déedéet ndax suñ ko defee ba suba dana andi yàqu yu bari ak yëngu bu bari ci mbooloo mi kon duñu mën a xaar bu suba. commandant ba daal di nangu loolu bokk nañ ca lañ naxee ko commandant ba sëñ bi dénkoon na ko Cheikh Moustapha ne ko bu ñu la gaay ci gis ma na nga leen yóbbu ca fa xaalis ba ne nga wan leen ko. Cheikh Moustapha commandant ñëwee dafa jaar ca fi nga xam ne fa la xaalis ba ne si dafa tong mi ngi ko nettali nga xamante ne ay xaalis kayit la ñu def ko ci ay doll yu bari def ko ci ay gaal. commandant bi laaj ne waaw xaalis bi ñaata la ñu ne ko moom koy matu ko yóbbul ñu ko fee ndax mën naa am ci yëngu yi na bari. commandant ba xam ne kon day sant lool xaalis bu baree bari ci ay gaal yoo xam ne xamuñu ñu lim ba kooku moom kon commandant ba day sant ca yóbbu ko. nee na ñu daal di def loolu. nee na commandant bi daal di génn ànd ak Cheikh Moustapha ñëw ci buntu sow bi daal di commandant bi daal di dellu moom. Cheikh Moustapha xalifa bi Cheikh Moustapha bind nee na mu daal di digal sëñ Matasil la mu daal di koy wool Cheikh Mouhamadoul Bachir ba mu ñëwee mu daal di koy digal mu indi ab oto ca buntu penku ba. nee na daal di wut ak kees daal di koy laal foofa kiis am mbalaan daal kon wala mbàjji daal ko fay lal daal koy teg ci kaw lal bi ñu daal di digal ki nga xam ne moom mooy daal ci oto bi mu gën a na jege si ci buntu penku bi te bañ a taal làmp ndax nit ñi di ko yëg. nee na booba nee na waxtu wi guddi wi booba sulusaani ñetteelu xaaju guddi gi ko booba ma ngay sori su ma daal si la daal di génn mu daal di gis yenn ci dongo yu tutànk yi ci oto ba mu ragal ñu yëngu ba kenn dégg mbir mi mu daal di ne waaw buntub soow ba de
buntub soow bi day am na fa ay bagages yu fa ne te ngeen faa dem toxal ko ñu daal di dem ci buntub soow ba daa ne kon oto ba kenn nekkatu fa lu may dawalkat ba ak mbooloo mi nga xam ne ñooy ànd ak moom ñu daal di dugal kees ga ca biir oto ba ci lu gaaw sama Basiru daal di nekk ca kanam oto ba ak sëñ Mat Lamin Jóob ak sëñ Maxtar Silla càmmoñam ak sëñ Mouhamadou Tuubaa mooy ak ndax yi moomee ca gannaaw nee na ñu daal di digal nag borom oto bi nekkoon na gaaw te bañ a taal lamp bi ba génn dëkk bi ba mu génnee dëkk bi daal di tàmbali nag taal lamp ba ñuy dox booba nee na sëñ Xaali Sëy nee na dégg naa ci moo wax ca làmmiñam ne biñ génnee ci kër gi am bagage suñ fàtte ba ñëw foofu ci am na benn phrase bu nekk ci kanam penc mi jërëm nee na foofu la oto ba taxaw di xaar nee na mais mu mën a sax barkeb loolaa tax ndox moom mais ci peñ fa ndox mu neex lool te muñ ne bari na lool sax sëñ xaalis yi nee na dégg nañ sëñ bi ñetti yoon yu mu wax bismillaahi bu ngay teg ci oto ba dégg nañ mu wax ne bismillaahi bañ taxawee ca foofee forage ba ne dégg nañ mu wax bismillaahi bañ koy yoor ca barab ba dégg nañ mu wax bismillaahi sëñ xaalis yi dégg naa mu wax ko ci làmmiñam bañ àggee Tuubaa nee na allati tayyabaha Allaahu suuf su tedd soosu bokkoon na ca dogalub yàlla ak tawfiixam dara doganul leen ci yoon wi dañoo daal ne coow rek ba ak si Tuubaa gisuñu kenn sax koo xam ne dana yëg ci xabar ba dara ba ñu àggee nag Tuubaa nee na jaarewuñ guñ ko ci bunt yi ñu xamoon ndax bañ kenn na xam ko nee na ñu daal di wut nag ab senge ko daal di koy wutal bunt daal di koy wutal ak kees daal ko fay dugal la ko jiitu nañu xam ne sëñ bi foofu néeg boobu mu ñibbisee Tuubaa ca njaareem ba mu ko defaree ba noppi bu liggéey ba noppi daa wax ne donga ya sëñ bi dafaa dem ànd ak Cheikh Moustapha julli fa ay rakka def fa ay ñaan daal ni kat seytaane kat dafay duggoon neen fi moom laa doon tojtal nga xam ne kon seytaane mbiram jafe na fii ci Tuubaa dafa waxoon ne bu ñu noppee nañ ko wutal seng boo xam ne senge ko ne kees goo xam ne doo am bunt ndax nee na daa bañ ku dul julli tiim ko ak kuy tox cigarette kuy tox pon xam ne wax ne ñoo ñuy liggéey jumaa ji ci kanam daa bañ ñu tiim ko xam ne loola koy waaj jëloon na ko bañ ak seen ak Tuubaa ca dëkk ba Cheikh Moustapha waxoon nañ ñu yónnee waaye di yónni sëñ Abdullahi ibnu Ibrahima Diop al-Kunti yi yàlla ko yónni ca Cheikh Ibrahima Faati ca Darou Mouhty bañ agsee Darou Mouhty ci boo demee ca bayti ci kër sëñ Maam Cerno am na ay guy yu fa nekk nee nañu keroog Maam Cerno waaj na ba toog ca guy ga di xaar ndaw li loolu kon xadiis ko koy wax nee na ñu daal di dem ñu daal di yónni sëñ boobu moom it ne ko demal ca Cheikh Mbacke Bousso ca Gédé sëñ Mbacke Bousso moom it nee ñu ba agsee fekk nañ ko mu waaj ba jekk di xaar ndaw li kon xadiis kon moom it xanaa moo ko koy wax daal di yónni ba tey ca sëñ Fallu booba mi ngi nindi yi rek nindi guu rek soriwul moom it daal di ko koy ci wax daal di yónni waat ca sëñ Abdourahmane Lo ca Daaru Alim Xabiir moom it soriwul mu daal di ñëw daal di yónni ca Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbakke murid bu mag ba moom it mu daal ñëw daal di yónni nag ca murid bu mag ba lool nga xam ne sëñ Abibu Mbakke Ilimaan fonk na ko lool daa wax ne sëñ bi day ñu bari ñëw ci moom am na ci ñoo xam ne indaale wuñ dara waaye sëñ Mat Lamin Gay moom bokk na ci ñi indaale dara ñoom
sëñ bi Lamin Gay Firdawsi booba ma nga ca dëkkam ba fi Firdawsi suy wut kéeméer ak juróom xanaa matu ko ñooñu ñëpp yàlla dogal ñu daal di daje nag ci lu gàtt rek te booba ci waruwaay booba yombut ba ñu agsee ba ñu teewee ñu daal di waxtaan ak ñi fa des daal di wax leen kat ne leen nag fu ñu ko war a def am na ko wax ca ñoom xisa la boo xam ne mu ne su ko nettali ndax daa biire te ku ko xamut mën na koo taawile ñu du noona kooka daal di wax ne man de gisoon naa sëñ bi di tudd fii dara daal di joxoñ diggante ñaari garab yi béb ga ak new ga loolu yàlla dogal na may béb ga ak new ga newoon ci foofa am naa ci ay dami dara soxna Fatou Samb Diop moo joxoon ngir rek bu ëllëgee muy archive di barkeelu bu ëllëg ñaari garab yi mu ne day kooka ba sëñ bi waxee loola foofa dara kooka kilifa googa mag mooma daa jàmbare lool ba daal di koy ci gas ba mu weesuti ba ñëw ci conca la mu xamte ko kookaa wax loola sëñ bi daana dégg muy wax fii dara maanaam foofa yi la sëñ bi tuddi woon jannatu sajaratu saada foofa la ko tuddi woon xam naa maa bay ne min bëri yent bi waxoon rek rawdun min riyaadil janna kon nee nañ yàlla di dangu loola xam ne foo nga xam ne foofa Cheikh Moussa nee na foofa kat ndekete sax mooy nee na jullikaayam bu jëkk ba jëkk nga xam ne fa la jullee woon Aydul Adha ca jiy sasin jë ba muy tukki ci géej gi julli tabaski ga fa mu ko jullee woon te gaa yi doon xëccoo jarba oto bi tàng ca naan danaa ko lal foo xam ne kenn du ko xëccoo man nee na ñu daal di toppatoo barab ba ci digg maanaam léegi mihrab ba fa lañ ko def kon ginnaaw bi kon bi ñuy tabax jumaa ji dañ koo soowule foofa yaa ñu daal di tàmbali toppatoo barab ba nee na ki jëkk gas ca barab ba mooy suñu Abdullahi Jóob alkuuki yi moomu su lay Jóob moomu ginnaaw ba sëñ Mahmoud Jaxate ginnaaw ba sëñ Ibrahima Ndaw ñoom ci ñi jëkk ànd ak sëñ bi lañ ànd nañ ko jëkk géej gi yàgg sëñ Mbàkke Buso nag moo taxaw jëmm ja moo wàcc ca barab ba sëñ Lamin Gay Firdawsi ànd ak moom nee na ñu joti leen ko ñaari gaa yooye tàndaxi yoog sëñ Lamin Jóob ñu daal leen koy jottali ñu daal di ñu lal ca barab ba laytaay noonu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu ñu ko waxee woon ci xadis rek laal ko laytaay ja ba noppi daal di koy génnewaat ginnaaw bañ ko wutalee ngegenaay ñu daal di tëj barab ba ci ay alluwooy weñ ay seng ak yi dénk ak luñ ca lal ba nga xam ne ndox buñ ko ci sotti woon du agsi ca jëmm ja ñu jàll cay sotti nag suuf nag ba ñu noppee wax nañ ne ba ñu laataa noppi ca loola noddu fajar jot na ba ñu noddee gaa yi ne fa yëlpandi loola lépp daal di dem ca la leen sëñ bi digaloon mooy lu ngeen nekk lu ma baax su ngeen diggee nodd gi kon dégg ngeen di ko gën daw leen jëm ja Cheikh Mouhamad Touba te mooy Cheikh Mouhamad Attandaxi daal di mu noddu sëñ Mbàkke Buso daal di jiite julli ga ñu ba noppee nag ci lañ delloowaat ca barab ba nag di ko toppatoowaat nee nag kon foofee nag kon sëñ Suwaane foofee nag kat mooy kër gi nga xam ne sëñ bi ba mu ñëwee Touba mbaaraam foofa fee la ko defoon kon foofa mooy këram gu jëkk foofa ca Touba foofa it mooy këram gu mujj
nee na nee na kon Cheikh maam Thierno kon ba mu ñëwee daal ne yónnee kon ca Cheikh ja sëñ Fallu sëñ Mbàkke Buso ñu taxawal loola ba ñu noppee kon ñaari Mad Lamin yi sëñ Mad Lamin Géey Firdawsi ak sëñ Mad Lamin Jóob ak ñe ca topp bañ ko toppatoo ba noppi daal di koy baaral def ko ab seng muy barak boobu nga xam ne sëñ Fallu daana wax naan borom barak bi nee na ba noppee ca barak ba noppi kon ba julli nag ba noppi daal dinañu dellu nga xam ne kon nee na bañ noppee nee na Cheikh Ibra Faty nag daal dina nay waxante ak mbooloo ma daal leen di ñaaxaar ci yàlla ak sëñ bi nee na nag ñu daal di nag ñibbisi nag njaareem ak Cheikh Ibra Faty nga xamante ne booba nag mooy jëwriñ ju mag ja mu daal di ñëw nag daal di koy wax soxna yi soxna fa takkul Jóob la woolu wax ko la xew maam Cheikh Fatakku moomu daal di wax sëñ Ibnu Amar ne kon teen bi ne ci biir kër jigéen ñi nañ ca teg aw seng tëj ko ba noppi am ko toog ci kaw ngir booba nee ñu ragal na jigéen ñi yëngu baag yooya mën nañ ca dugg kon loolu kon mooy kon mbir ma sëñ nee na bi waa Njaaréem xëy ñoom kër gu mag li leen xamal yëf yi rek dañoo xëy daal gis quartier gi fees dell militaire yi fees dell ci kër gi ñoo xam ne kon kat am na lu xew Cheikh Moussa nag ne kon bu laaj coow laaj kalang-kalang jag yëngu ba nee na bu laaj loolu noonu ku ne xam ne ne yëngu ba dana bari lool waaye mu ne kat Cheikh Moussa ne waaye gaa yi day yëngu bi di bari ne waaye bu ñu fàttaliku woon rek la yàlla waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko wama muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul afa immaata ba ca innaka mayitun wa innahum mayitun ne ko yow Muhammad day yaa ngi nii waaye ay yonent jiitu woon nañ la kon ana ñu dem nañ yow mii kat da ngay xaal dem ñoom ñi nga xam ne ñoo la warit dañuy dem kon nee na bu ñu xamoon loolu xam nañu xel ne kon kat àdduna ko kon day yeex bi def yëpp fii jóg nee na kon loolu kon day suñ ko bayoon xel yëf yi dana woyof ci ñoom loolu te it bu ñu fàttaliku woon la sëñ bi waxoon ne xaajartu minal xalaa'iqi ilal xalaaqi man day gàdday naa jóge ci bindee fi jëm ci aji bindu ja kon day dana leen wër ci nga ne loola ba mu koy wax booba day tàgge boppam rek waaye nag jumaa yaqiwuhaa illal aalimuun mu ne waaye si soo ne waaye nag loolu kenn du ko xam lu may way xam ya sajaan nasulahi ba mu wàccee saxaaba yi ñu bari di bég ca loola Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu wa anhum ajmain moom di jooy gaa yi laaj ko lu war a mu ne kon de dafa mel ne kon tàgge bi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam kon kat ci jumaa yaqiluha illa al alimun subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin